billahi maa ngi leen di waatal ci yàlla ku am tawxiid wéetal yàlla donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si kenn ku lay gën a texe ndax yàlla lam la waajal moo garaaw ajana ay boo fu duggee fiiha maa laa aynu raat bët mosu boo gis Europe ya ngay def di fa gis fee moom loo mos a gis moo fa nekk maa laa aynu raat wala udunun samiat mosoo koo dégg mosoo toog fenn ba ngay wax safar benn yoon wala xatara ala qalbi bashar subhanallah subhanallah mosoo toog somte ajana te foofu su may kër ga laalaw lépp ay taxawaat dong la fii de kër ga dëgg ya foofu mooy kër ga de yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugul sëñ am nga problème yàlla na fa yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Darou Sunnah TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunnah TV. Antum fi qanatikum Darou Sunnah TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunnah TV. Mbokk bul fàtte di abonné, partager, liker. Bakare woon fa sax benn waa Kaabaam ak yëpp ñu koy wër moom dégg naa mi ngi ci kaso bi. ku nangu Sénégal gii nangu fi ab yonent da nga fi nangu Kaaba da nga fi nangu julli ci wolof wérut déedéet kon li wérut lu tax ñu nangu fi yonent ci réew mi te kenn ñemewu ko wax lu tax ay nit fii di fi woote seen woote tuddee ko ne yonent la nit ñi di ko nangu Sëriñ Tuubaa nekk fii ne xaadimul rasul mindaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku woote yonent lu tax duñ ne Sëriñ Tuubaa mindaanu kooku la nanguwuñ loolu nangu mu doon yonent te nanguwuñ Sëriñ Tuubaa nekk mbindaanu kooku ci réew mi 95% musulman xanaa kon 90% musulman la ak 85% musulman la ak 90% naafeq wallahi subhanallah ku gis dëgg noppi ci naafeq nga loolu la charia la parce que man sama wax day dëgër direct laay wax li may wax ragaluma ci ku yàlla bindi musuma wax ragal a wax dëgg xanaa ma am lu ma seet rek ku nangoon nangu ab yonent ñi koy woote ci réew mi fi bés bu set di ko wax ci rajo ak télé yi te yonent bi wax ci addis boo xam ne ñëpp xam nañ ne innahu sayati fi ummati kaddabuuna salaasuuna kulluhum yazaamuuna annahu nabiyullah ila annahu la nubuwata ba'di wala yazaaluuna taifatun min ummati zaa'irina ala alhaqi laa yaduruhum man xaalafahum hatta yahti amrullah azza wa jal nee na sama gannaaw innahu sa yaquluuna fi ummati kaddabuuna salaasuun fanweeri fenkat la addis bi loolu la de bu ma ci kenn mer yonent bi wax kaddabuuna salaasuun fanweeri fenkat danañ réel seen mbir kulluhum yazaamuuna anna nabiyullah ñëpp danañ réel seen mbir ba ne man yonentu yàlla laa subhanallah wala man maa dellu si nee na déedéet dañuy fen de ila annahu laa nubuwata ba'di sama ginnaaw yonent dootu am mukk sama ginnaaw waaye wala yazaaluuna taifatun min ummati du dañ mukk di des ci sama xeet wi taifatun min ummati zaa'irina ala alhaqi ñu dëggu te ñeme dëgg di ko wax laa yaduruhum kenn mënul leen a lor ci dara wala xupp leen bañ ragal hatta yati amrullah azza wa jal ba yàlla di indi mbiram ku nangu kay am réew yonentu am na te yàlla wax ne inna awwala baytin wudi'at linnaas lillazi bi bakka néeg bi njëkk a tabax ngir jaamoo ko yàlla mu nga ca Makka mooy Kaaba kon Kaaba googu comme yonentu ñëw na kay na Kaaba ñëw borom Kaaba ga nangu naa d'accord nag moom comme yonentu am na kay na indi Kaaba léegi comme Kaaba am na nañ indi julli beneen julli bu bokkul ak suñu julli gi ndax yàlla dafa wax ne alquran ji inna anzalnaahu qur'anan arabiyyan yàlla nee na maa wàccee alquran ji muy arab bu leer. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu Daaru Sunna ñu ngi leen di leen ziyaar xayaakum la bayaakum ali abi talib waaw kii di li mu wax moom dëgg la wax dëgg yàlla waaw dëgg la mais moom nag daa placé wu pour wax dëgg ji waaw dëgg ji boo ko toppee moom ci boppam dëgg ji day nekk yar karwaas dal ci kawam donte dana nekk karwaas dal fa muy caw moom wax na dëgg waaw ñooñu woote nu bu waa loolu moom du dëgg waaw wala ñu naan sama maam moo dellusiwaat moo weexoon ñuul tey loolu du dëgg moom ni ko waxee noonu la daal du dëgg waaye gis nga moom mii ci boppam yar bi bu dalee fee ba pare yow yar bi wëlbati ko dal ci kawam ndax moom ab suufiya la suufiyanke la moom ci boppam gëm na tarixa ñee dañoo gëm yeneen te moom gëm tarixa lañ gëm benn la rek ndax tarixa moom bi mu gëm moom boo fa delloo lu gën a bon fee rek moo fa nekk waaw kon moom daal lu mu weddi tey bu suwaa dina ko saxal li mu wax na dëgg la moom waaye mi ngoog
ñàll boo ci nekk doo mën a dajji waaw ñàll boo ci nekkee man ngay xëbër waaye doo dajji dara waaw dara doo ko dajji ndax li ngay dàq naa nangam di ñeme dëgg yow buñ la laajee li nga gëm nga wax ko ba pare dañ naan la yow kat tamit fi nga teg sa mbir mi kee fa la teg mbiram waaw fi nga teg sa mbir kee fa la teg mbiram waaw ñii bu ñu fonto waay kii Touré loxooma imam xaritu Cheikh Alpha na noppi waay balaa ñu tekk caaya ji na noppi moom li muy daaji ak moom li mu gëm benn la rek ñoom ñëpp ñooyem kii bu wax dara na noppi li mu wax na dëgg la moom waaye moom ci boppam moom it gëm na lu ko gën a yées mi ngoog yaa musa ci ñàll xayaakumullah aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu Cheikh Malick xayaakumullah waa li nga wax dëgg la de dajji moom ko dund bi daa mënu ko dajji kay nañ ko bàyyi ak ahlu sunna rek waaw ñoom moom dajji rek la ñuy def mi ngoog waaye nag mënoo toog ci balance ba pare naan da ngay gor balance waaw yow da ngay def bidaa da nga tënku ci tarixa te tarixa bi nga tënku am na ay bidaa yu fa nekk ba pare léegi après yow nga ne da ngay dajji bidaa wala di dajji bokkaale loolu mënta nekk moom koy bu dee ñime na tàmbalee ci sëriñ ba mag ba comme ñoom niñ koy waxee sëriñ bu mag bi moom moo fi njëkk a indi kaaba de moom moo ne kataballahu tabaraka wa taala anna baytallahi alxaraami tarfa'uhu almalaikatu ila tuuba moo fi njëkk a wax loolu de yow kay balaa nga dem ci ñu mujj ñi kay nga jaar ci yu njëkk ñi mook waa ji nga xamante moom moo ko dalal waa ji ko dalal tamit di ko laaj ci ñi nga xamante ñoo fi indi kaaba tamit moom jàng na xaw na jàng tuuti mooy Cheikh Sarr xam na ne sëriñ bu mag bi tam moom moo fi njëkk a woote woo loolu ne indi na kaaba gi jële ko Màkka indi ko Tuuba waaw lu tax tàmbalee wuñ foofu bëgg a amerde ni sonal ni beneen bi mooy tamit waa ji xam na pas-pas bu bon bi nekk ci ñeseen yi waaw mooy li ñuy wax wahdatul wujud mooy gis yàlla kon ba wahdatul wujud lépp yàlla la waaw du ko dénoncé de ndax benn jour maa ngi dégg benn waay di ko commentaire ci compte TikTok am ne ko waaw Assane doo wax ci Sang Njaay moom mi wax ne yàlla moom yàlla la te yàlla nit njaay la mi ngoog dafa daw res mu ne ma nekk ma fi kenn di tontul kenn waaw dama war a wax maa koy wax dama wax caaxaan yooyu kooku nga war koo mooy jëmmi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bon ma wax leen li xam jëmm ja ñuy wuti ak ka ñuy xeeñtu ji ak ka ñuy nangam mooy Muhammad taman maa jëmm man maa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saraasiruhu fi haykali warwaayi saraati dox na mbootam sirruhu mbootam fi haykali ci sama jëmm ji ma taxaw xam ne bu mën a tër rek ñëpp di rëj rëji mbootam yëpp a ngi ci man. Assalamualaikum warahmatullah Daaru Sunna maa leen nuyu di leen siyaare mbaa yéen a si jàmm waaye jële moom ku bari ay lënd la mais nag macha allah li mu wax tey moom dëgg la waaw lii leen ko waral wax si télé mu leer ñu xam ne laa yéen ay caaxaan lan waaw mais nag ñi wedd yeneen ñi wootu yeneen ñoo pourtant ñooy teew si ndaje Sufyaan kii di leen dëgg ndaje laa yéen yi di leen dëgg. waaw Cheikh Mbaye li ngay wax foofu noonu dëgg la yow kay bu ñu demee ba xalif généralu Tijaan mooy borom mustaas yooyu noonu Sëriñ Mbay Si Mansour xawma toog di wax naan ay laayeen yi ay yonent lañu waxi caaxaan yooyu xoolama loolu xanaa moom jàngul alxuraan yàlla di wax naan maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum
walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin xanaa jàngul loolu moom xalif général boobu mi ngi ko dañuy ragalante ginnaaw rek ragalante ginnaaw c'est parce que xam nañ ni ñoom ñëpp ci caaxaan lañ nekk ku dajji sa morom dajji la waaw mi ngi ko picc bu lakk tàggam nag day bëgg morom waddu law takfuruuna kama kafaru fa takunuuna sawa moo tax loo tax ñoo bokk ay ndaade ñoo bokk ay ndaade ndax ñoom ñëpp ci bidaa la ñuy tànqee ci ndaalu bidaa ndaalu bokkaale yàlla ndaalu sos. aleykum salaam Abu Jamil ñu lay ziar ak maa képp ni si groupe moom kay bàyyi mooy vidéo bi nga laal léegi naan tàppale rek bàyyi kii bàyyi ñas pourtant boobu day woo moog laay nin woote ni yem rek ndax moom nee na mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy yërante ñoo yem àtte rek waaw sëñ Tuubaa di indi fi kaawa gi ñoom gën war a wax daa bari rek ñoom kay bu mën naa laal fi mais te xam na ne ñële ñoo gën a bari mboolo waaw laay ni ak dégg ñu seeni ak muridi ndax du si nangoo xóot xam na 2021 bi ñu ngi estimé 400 millions talibé kon kooku du ku ndaw damay wax rek ne murid tijaan yeeg murid yaa ngi fi feddel laay yaa ngi fi ñeneen ak ñeneen a ngi fi. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Cheikh Mbaye waaw gis nga ko de damaa dugg ci TikTok am rek gis nga ko yow reconnaître laayee ni ba pare yow yaa ngi ñëw di leen tudd ci mbooloo mi naan murid yaa ngi fi laayeen yaa ngi fi yow lu la tere dajji leen ci jamono jooju noonu diñ fa toogee waaw day caaxaan rek boo xoolee ci TikTok am moom daal kenn xamul fu muy taxaw léeg-léeg day jiital bopp bi di dox léeg-léeg tànk yi. waaleykum wa rahmatullah Cheikh Abou Jamil ñu ngi lay ziar baax di nuyu Mbaye Babacar am na loo fàtte de waaw ñi nga xam ne ñi naan ñoom ñooy sëtu yonent bi nag man dama jàppoon ne ñooñu ñoo waroon a gën a taxaw nag défendre sunna nag défendre seeni maam boobu alal aqal ci koo xam ne dafa xees macha allah rafet di yonent ay nit taxaw fee ne ku xees fee moo ñuul fii loolu ab saaga la rek ñoom nag laay kenn du ngaan maanaam bidaa moo mel noonu ku ci nekk da ngay mudaaxana rek waaw da ngay mudaaxana raayante ginnaaw rek moo ci nekk subhanallah ñoom ñëpp nag bila istisna barakallahu fiik